maa ngi koy jeexalee ak njàmbat loo xamante ni askan wi ñu dëkkee mu di Saloum rawatina diwaanu Bambuk yàgg nañ koo am yàgg koo amaat man nag personnellement bariwul loo xamante ni dinaa ci dee addu voilà ci sama antenne nii ci Arafat TV bi muy Flexo bi nga xamante ni jamono bii daanaka exploitation ndox bi li ëpp ci gox bii ñu nekkee région de Kaffrine département de Koungheul ñoom ñoo ko fi yor nañu joyantekuwaat xoolaat seen doxalin seen digg ak population bi nga xamante ni lañ ñëw di leen jaamu si nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax waaye itam maa ngi interpellé suñu ay autorité Cheikh Tidiane Dieye ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal ci wàllu googu nañu wàcc sur le terrain ngir gëstu xam askan wi naka la ñu nekkee ak Flexo parce que dafa am loo xamante ni day niru ak mbuumu jaameel dafa am itam loo xamante ni day niru ak sàggan ak yaafus aw askan waree su leen a seetaan ak ay société entreprise yoo xamante ni amaana privé lañ ci ñu leen neex ñu leen koy traité ndox dafa doon loo xamante ni lu sacré la waree su ko bàyyee loxoy yoo xamante ni ci seen business bopp ci la ñu nekk nécessité la loolu amul dem te ñëw ndox courant dafa bokk ci yi nga xamante ni fii nekk Sénégal ñu ngi toog ba naan dëkk sangam ñu ngi tiit ci wàllum naan ndox waxuma ndox mu ñu acca asamaan si de mais naan ndox ko kon kenn xalaatul kon muy am ndox mu bàyyi ji ay tool léegi nag bàyyi leen xel bu baax a baax à ma connaissance département de Koungheul néew na ma xam fi dëkk boo xamante ni jamono bii nekkul di dund jafe-jafe ndox plus précisément commune bii ma nekkee Missirah Wadène néew na ma xam fi dëkk boo xamante ni nekkul di dund jafe-jafe ndox ñii am nañu ndox ñu ngi dund mais tiit nañu fii la quelque temps est-ce que problème du leen dab ci seen ndox ñii ñu ngi am ndox mais seen facture yi ñuy jot xam nañ bu baax a baax que ne teguwul ci lu normal am ñoo xam ne am nañu ndox ba pare waaye nii xam ne nawet baa ngi ñëw ñu ngi tiit parce que xam nañ ne solaire lañ leen fa monteel mu war a dawal li nga xam ne moo di machine ba nekk ca château d'eau wala boog itam ca forage ba est-ce que bu ñu tollee ci période nawet mu war di yendoo tiil xam ne naaj du am ba solaire di chargé fan la ñuy jëlee ndox war ko booleeg dem seen ay tool Flexo ñu ngi leen di interpeller yéen la ñuy njëkk a waxal bu tëyee danañu waxaat ak suñu ay autorité parce que amaana ñun nekku leen suñu interlocuteur comme ça parce que dafa am ñoo xamante ni ñoom ngeen amaloon contrat ba tax ngeen am accès ci suñu ay dëkk jël suñu ay séddoo yoo xamante ni bañ ko fiy liggéey xamuñ leen woon bañ ko fiy liggéey ñi incarné tey état sax xamuñ leen woon len na ci ay dëkk yooyu cër yooyu ñu amoon yàggoon ko am si ndox daan yor ndox seen bopp yore seen bopp seen ay forage duñ am jafe-jafe wala jafe-jafe bu ñu am mën ko régleel seen bopp duñ toog ba tey benn société jógee fële déggoo ak état ci jamono bu mu jumul Mansour Faye ñu signal leen contrat ñu ñëw di def exploitation boobu dem ba nar a jural askan wi musibaw ñàkk ndox totalement nañu wàccaat ci terrain bi ñoom ñi nga xam ne ñooy seen ay technicien ñu gëstu xam jafe-jafe yi lan la erreur yu bari yi ñuy gis ci seen ay facture ñu xam lan moo koy expliquer volume bi nga xamante ni ñu bari seen contrôle sentir nañ ne yokku na par rapport ak la doon am ñu ñëw xool ba xam lan moo ko waral bu loolu lépp weesoo état na ñëw def arbitre ci diggante askan bi ak Flexo parce que am na foo xam ne bu ñu fa yeggee dana doon loo xam ne askan mooy jógal boppam te loolu ñaanuñ ko yàlla ñu fay yegg te itam li muy expliqué buñ fa yeggee mooy état bu irresponsable état boo xam ne day seetaan aw askanam ak lenn ci ay businessman yoo xam ne dañuy ñëw di businessé ndoxam exploitation kese lañ leen sant su dee loolu la am na ñaata dëkk ñoo fi nekk yoo xamante ni ñu ngi am ay paanu ndox yoo xamante ni kenn xamul depuis kañ la ay ati mënuñ am ndox ñooñu demul ñu jàppale leen pour ñu mën a am ndox waaye ñi nga xam ne ñoo am ndox ba pare ñu bëgg na nag lépp loo xamante ni coût la bu ñu waroon di gagné ñoom ci seen business ci ñooñu lañ koy teg xel nangu woo état na jóg ci loolu mënuñu boole ñàkkum dund ñàkkum koddu ñàkkum courant boole kookum ñàkkum ndox ñu bari nawet bii la ñuy xaar pour mën a bay et pourtant noor bi amuñu woon lu ñu doon def dañ doon toog di xaar nawet pour lan ndoxu yàlla ji la ñuy xaar te pourtant bu ñu amoon taxawaay bi war ci wàllum ndox day doy ci seen gox-goxaat yi ba nga xam ne toolu noor ak nawet duñ ko xàmmee waaye mënuñu ko taluñu ko parce que kenn ñëw na ci ñu mën a gasal seen bopp ay forage ci seen ay tool kon Cheikh Tidiane Dieye ñu ngi la interpellé Flexo ak askan wi jóg ci balaa lambay di ñaaw foofu nag laa ci yemagum incha allah yeneen i jotaay danañ ko ci amal parce que askan wi ñun buñ demee bay choix askan la ñu féetewul askan woowu ñoo ñu gënal lépp askanu Saloum nag dafa doon benn askan woo xamante ni du ñu jàmbat du ñu yooxu toujours seen ay naqar seen ay métit dañ koy toogaale muñaale ko
amaana peut-être looloo tax lu bëree bëri ñu leen di seetaan amaana di sax taxawu yeneen i gox ak comme ça waaye Cheikh Tidiane Dièye bu dee jotoo woon xibaar boobu te sax xam naa ne jot nga ko jotati ko contrat la dëgg la moo leen fi bàyyi woon waaye yeneen ñi wax di kañ seen bopp ak contrat yoo xam ne ni renégocier ngeen ko ci wàllum pétrole ndox mi moo gën a yitteel nit ñi pétrole parce que balaa ñu koo tal muy gaz balaa ñu koo tal zircon balaa ñu koo tal diamant daa fekk ñu mën a am ndoxu naan ba noppi sa kër bu dee ndoxu naan doy na fa bàyyil xel ne askan wi nga xam ne ñoo nekk département de Koungheul bëri na ñoo xamante ni seen ndoxu naan doyagul amaguñu ko sax maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox di daje jaajëfal Baye Tafa ak internet yëpp sàkku ñu gën a abonné bu baax a baax ci la chaîne leader Arafat TV ëllëg ci beneen jotaay incha allah jaa ngeen jëf. ku ne xam ne ne yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax